diklooti leen dalee na jàmm njiitu réew Afrique sowu jant yëpp bu ñu réew si njiitu réew Sierra Leone di Julius Maada léegi tey jafe-jafe bu ñu jànkanteel si wàllum njiit jeex fi yéenekaay bi dëggal na ko si bisi démb bi di alxames fukki fan ak ñeent si weeru octobre si atum 2021 si la ko mbootaay bii di Carter and Maja Center of Leadership and Good Governance cappalee raaya njiitu réew bi gën a xariñ si Afrique sowu jant si atum ren bi faatu ne doog nit ñi si atum ren bi si juróom-benni London Political Summit bi ñu doon amalee si réew UK fa la ñu ko rangaleel bi la raaya yéenekaay bi dañu jaaree ko si loxol ambassade Sierra Leone bi nekk si réew Britain ak Northern Ireland di ambassade Mary Magne ni jamono jooju président Barrow mu ngi doon teewee ndaje bi nga xam ne njiiti réew yi ñu ngi koy amal si réew Dubai si atum 2021 réewum Gambie ak seefi fi nekk te bootu ñu si gannaaw njiiti réew mi Adama Barrow jàkkaarlaale da yéenekaay mel ni ku naan ñu ne bu ñu defalee pexe ba njiiti réew mi Adama Barrow am ndam si sànni karta yu nar amal si ñeenti fan si weeru décembre bu ñu dëngbal si boo ñu xam ne ñoom ñëppaay fari naw freedom nit ñi loole kay kii di Lamin Daaba mi nga xam ne moo nekk seefa komba sawut moom xam na ci dara ne la ñu koy tuuma moo di ñàkk a ànd ak nguuru njiitu réew mi Adama Barrow freedom nit ñi loole nag moo tax ba moom Lamin Daaba jot na leetar boo xam ne tey firnde ne dàq nañu ko boobale bërëb yéene kaay ba nañu si bis démb bi si la ko buntu bu ñu dénk wàllu suuf ak nguuru yi ndaw yi woo sa Banjul fa la ñu ko joxee leetar boo xam ne tey firnde ne dañu koo dàq te bu yàggu rek kii di Moussa Dramé jëwriñ ju ñu dénk wàllu suuf ak nguur yi ndaw yi dégg nañu ko muy wax ne CV ak alkaalo yi maanaam borom dëkk yi dañoo war a jàppale kii di njiitu réew mi Adama Barrow te bu yàggu rek moom njiitu réew mi Adama Barrow dégg nañu ko muy wax ne CV dañoo war a xam ne moom la ñuy liggéey la kon boog dañoo war a booti si gannaawam te wan gannaaw ñi nga xam ne ñoo di opposition yi ñu jàlle si yeneen opposition bii pas du wàllu politique waaye diggante soxna si di Ndeye Moussa Diallo ak mbootaay bii di Janneh Commission yéenekaay bi dëggal na ko pil freedom la mu ñu xamal si diggante ñaar ñi moo di Ndeye Moussa Diallo dëkk sa bijiloo si jamono nguur goo di Yahya Jammeh daa amoon kër goo xam ne bu ñu ko xaymaa mu ngi toll si $20 million ak juróom waaye dañu ko forsoon ngir mu jaay ko njiiti réew moo woon si lu toll si $10 million yéene kaay bi dañu waaye kër ga nag Janneh Commission dañu ko suivre te nee nañu duñu ko delloo kii di Ndeye Moussa Diallo mi borom alal ji ñu xayma mu toll si $1 million la ñu yéene kaay bi di voice ne la safar lakk sa nga xam ne moo di Serekunda ba tax seeni waram di sàkku ndimbal si askan wi si réew mi yëpp si yeboo ñu xam xel ne UDP ñoom ñoo ngi si kawam ba baax a baax caaxaanuñu benn yoon ndax yéeni kaay bi di point xamal nañu si weekend bi rek lu ëpp juróomi téeméeri ndaw dëkk si aara bokkoo nañu NPP bokk si UDP